barkeb Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio Sokhna Aida Saliou dëgg jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg te wér waaw ñu ngi fii ci Madinatou Salam ci wàccaayu Magal 2023 ànd ko sunu sang bi Sokhna Aida Saliou Thioune dëgg jëmmi Serigne Béthio waaw ngeen gis noonu waaw nag yi waaw tàmbalee yegsi ci enclos bu mag bi nga xam ni fii lañ leen di fas yéene indi waaw ndax boobaak léegi ñu ngi wàcc dem nañu barke Serigne Béthio laa ilaaha illallaah ci tànki kanamu Serigne Béthio yi borom gën a gaawle gën a neexle waaw moo ko wax de Sokhna Aida Saliou yaay gën a gaawle yaay gën a neexle moo tax saa su ne ngeen gis yëf yi barke Serigne Béthio kenn musul gis lii musta xew waaw barke Serigne Béthio ay la ilaha illallah